sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli inni sa'altuka qalban khashi'an mutawaddi'an wa ilman kasiran nafiyallahu. Mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. ñoo ngi leen di nuyu mbooloo mi yépp di ci jiital sang bi sëñ Massamba Diop di ko ñaanal suñu boroom guddal fanam te may ko wér dëgëral taxawaayam àggaleel ko ay naalam ci lislaam te ñu ànd kook moom di ziyaare kilifa yépp comme waxtu bi xot nañu te góor yàlla yi fi jiitu wax dëgg yàlla jotal nañ présentation bi dañuy tënk kàddu yi rek xam naa ci ay sant yàlla ci li mu ñu defal muy boole gim ñu booleeg Cheikh Moussa Cissé radiyallahu anhu ndax am na loo xam ne xusoosiya la muy jagleeg suñu borom xaas dafa am ak am mooy li matale li ñëpp bokk waaye xaas nag mooy yàlla moo ciy tànn ay nit boole leen ca kon loolu jar naa sant yàlla te sant gi nag ci la ndollet ne kon ñoo ngi sant yàlla bu baax ci lim ñu defal sant yàlla it ci li ñu dund ci barab bii moo ñu gënal leneen lu dul moom ndax jàngee nañ fi lu bari ndax dañoo wax ne àdduna moom roy rek ak romb moo fi nekk nooru jërëjëf wax dëgg yàlla ñoo ngi lay sant yow itam ci sa pastéef ak sa yitte ci yoonu yàlla ba mboolem góor yàlla yi amoo ci frontière wax dëgg yàlla te buñ la xamee ba léegi niñ la xamee woon noonu nga mel wax dëgg yàlla jaxasoo bi nga jaxasoo góor yàlla yi tax na nga ngeen andil ñu yéen waa daara ji suñu ay mbokku taalibe yoo xam ne dañ leen a war a teg présenté leen nit ñi ngir ñu am lu ñu roy ci ñoom parce que liñ fi wax tey ci ku mel ni jëwriñ cuun ak sëñ Mandumbe war nañ koo wax ñi nga xam ne comme ni ko góor yàlla bi waxee ñooy soog a ñëw ba ñu xam ne lépp lu leen gaar du leen bett ndax nii la baaxoo yonent bi alayhi salaatu wasalaam maam Musaa Ka dafa wax ne génne nañ ko Màkka ngir bañ diine bi isni rabbina la génn réew ma ànd na ak Ababacar fanaan ci ay xunti ak i doj ànd ak Babacar lu nekk ñu koy daj noonu la ñu génnee woon Serigne Touba Mbàkke mu jëm ci géej gi yenoon yaa ko génne néegi Mbàkke baari sàndarma yaa ngi ko naan ndar ngay jaari mu jaaree ndar muy bëgg a mel ni daara ñu daal di koy jalax mu wéy ndakaaru soo xalamee ñaari guddee ndakaaru ba dégg wax jëmbër ma wax nga waaru sëñ Touba li mu daj mais ñun ñooy kan ba duñ daj dara gis nga dëgg ku ko wax ñu weddi la dëgg ku ñëpp àndal rek waxoo dëgg te dëgg moo di yàlla la nit ñi réere niñ koy xamee foo ne yàlla mbaa nga ne nii lañ koy xamee ñu weddi la parce que ni ñu yaakaar ne noonu la ñu xamee yàlla du xam yàlla xam li yàlla santaane la wala xam li mu tere wala xam boog ay jëfam waaye yàlla mi ne nañ ma xam la nit ñi xamul képp ku jóg nag pour wooteel yàlla génn ci diwaan boobu nga fekkoon nit ñi ci réer yàlla génne la ci réer gi yóbbu la ci leeru xam saa yoo oote ñu def la noonu waaye su la yàlla dimbalee ba li nga xam ne nii loolu nga doon ut mu tàbbi ci yow muy fatu nga am ko bu wér ana looy ragalate defe naa bàyyi laat doon na ko wax ku ëmb leeru Cheikh Moussa moo lee di loo deeti faalee ndax koo gis muy daagu yaa tax muy nokki fit nag nit dina ko am ci xeex waaye am na yeneen façon fit yoo xam ne góor yàlla daf ko war a am te Baye Gueye wax na ko gis nga fit bokk na ci nga am jom fit bokk na ci nga ñime xiif ñime tumuranke du xiif du fitu ndeg jël xeer xeex de am na ñoo xam ne mën nañoo jël xeer raag mais bu mettee seen saayeer tar mbokk yi koñe leen ñu yoxal loolu tapet la doomu garmi day ñime jam-jam te yoon wi dafa laaj tumuranke njëlbeen goo ci gis day tumuranke dafa laaj ñu boddi la dafa laaj ñu dëgg la waaye yàgg-yàgg kaw nga jëm fit dafa bari façon am na ñoo xam ne amuñu fitu gore
am na ñoo xam ne amuñu fitu sàmm kóllëre. gis nga ci magi sëriñ bi bu ma juumul sëñ Masamba Diop Sam la bi mu dikkee gaa yëpp dañoo ñëw ne dañuy jébbalu sëñ bi jébbal ko seen lépp moom mu ne sëñ bi mën naa lay jébbal sama lépp mais damaa bëgg loo xam ne moom dama koy téel sa bopp sama bopp du ma la ko jox. sëriñ bi ne ko loolu lan la mu ne ko muy sama ngor ndax jébbulu ay wax la te sëriñ bi nee na boo ko waxee dégg nañ ko boo ko jëfee jàpp nañ ko. mu ne ngor googu ma téye nag moom laay sàmmee wax ji ma la wax parce que jébbulu dafa rëy te bëggumaa joxe bopp rocc làmmiñ kon kooku dafa téel boppam ak kóllëreem. kóllëre bu amul sa digganteeg sa sëriñ sàmm ko du am bala war a dotteekoo ci moom di ñëw ci yow mën a am wala déet kon kooku wax na wax ju wér. am na ci beneen mag boo xam ne moom dafa ñëw ci sëriñ bi jaayanteeg moom bi mu jaayanteeg sëriñ bi ba pare sëriñ bi ne ko waxal loo bëgg ñu defal la ko. ñii di wax ay immeuble ñii di wax ay àdduna moom mu ne dafa bëgg sëñ bi ñaanal ko mu nekk nit ku nite. nit ku nite wax nañ ne waxtaw tàkkusaan la ba timis sëñ Tuubaa ci nit ku nite lay wax. nit ku nite nit yomb na parce que booleem jëmm yi nit la ñuy wër waaye nit nag moom nite lay wër waaw nite waaw nit bokkut ak nite waaw nite nag dañ koy wër ba téye ko. xam-xam bi dafa ànd ak ay qualité ay ndombay tànk yoo xam ne ginnaaw bi nga amee xam-xam bi da nga ko war a ràngoo te suñu sang yi loolu lañ nàmp ci ñoom. jamono ji lëndëm na xat na li ñu war a wax ak jaami yàlla yi réere yàlla bëri na li fi nekk ci ay kiiraay dafa bëri ñax mi dafa sax li nit ñi yaakaar ne loolu la yëpp ñëpp d'accord nañ ne du ko parce que su ko doona nit ñi baax nit ñi nangu nañoo set nangu nañoo laab mais sell gi nga xam ne nii moo war ci seen digganteeg seen borom pour li ñuy def mën a nekk yéeguwaay ci ñoom loolu lañ amut te fa muy nekk cër ba muy ne loolu moo tilim muy xol. alxalbu kal maaliku fil ahdaa la Sëriñ Tuubaa wax mahma yamilu tamilu ma ahtidaa yi xol mu ngi mel ni buurub cër fu mu jeng aw day ànd ak cër yépp mu ne fa an turi nden namm nga kon dafay mel ni iraada saahibul iraada mooy murit fa in turi ndem namm nga al islaaha nga yéwénal al ixdaa u cër yi li wàcc ci man ngir jëmmi ka nga xam ne xam-xam noonu ni ahdaa u not na leen ahdaa u noonu yi xam-xamoo not na leen mu ne fa aslihal xal ba na nga selal xol bilaa tat nii si ci dudul tilim xatta tura ba ngay gis billaahi ci yàlla saa tat nii si ngay boromuk dal. gis nga nit su gisee yàlla jaxran du tiit du jàq du jaaxle te du yëg ak tumuranke yàlla ku ko yëg di yëg leneen yëgoo yàlla. moo tax nag saa yoo eggee ci yëg yàlla dañ naan kii amatul kilifa faaletul ndey faaletul baay moom faaletul addunaam kii du am avenir. yëg yàlla kon li nga xam ne nii ak saa mooy coow li tey coow li mooy ñun liñ ñu jox lenn rek la muy laa ilaha illallah te lépp lu nit di wax baatub laa ilaha illallah moo ci gën lépp lu nit di xam laa ilaha illallah moo ci gën lépp loo xam ne nii nit da koy gis laa ilaha illallah moo ci gën ndax yàlla moo ne kàllaa mii wa annaa huwa mooy sama kàddu te man yàlla maa di moom la yonent yàlla Muhammad tàllal defar ci jaam ñi ba dindi seen ràggi xol te loolu mooy tax nga gis yàlla nekk ku dal ca la tege bayit ba nag ne fa kullu man raa si walaay ahadin fii ay sayin fa huwa murtadu jahad képp ku xool ba xef te gisoo yàlla mi di kenn ci mbir ma lum rëy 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 da ngaa murtat te nit ñi murtat bari na de léegi maa ngi koy wax ñaanu papay jaaji bi dañ lay tàgge nit nga ne waaw moom lu ko rey kon gisatoo yàlla moom soj daa mën a rey tension daa mën a rey kuy rey yàlla am de nit ñi li ñuy jiñ kin koy jiñ mënu ko moo tax Cheikh Moussa dane ba nga tàbbee ci pay ba yaa ngoog rek nit li mu bañ loolu la yàlla bëgg tuuma
te ñun ñoo ne dañoo ooteel yàlla ba nekk ay wàllu yàlla te benn tuuma bu ndaw bu ñu gaaree ku nekk di tëb ko jóg ak naaw ku moom xar mi rek nga bàyyi buum bi mais lu nit ñi wax nañ ko wax xam nga lu ñu war a def li ñuy wax ci ay ñaawteef nañ ñu ko këpp waaye buñ ne fekk ñu koy def sëñ Tuubaa bi mu ci tollee lu ne ñu jiñ ko ba ne day jaxase góor ñi jigéen ñi day liggéeyloo doomi jàmbur di leen exploité dane maay na ma dalab l'islam na ma dal lu waaye yëkkati na ma jóor sëf leen ma jóor leen ma dinaa ko jaamu kon ngeen ñun la ñoo ko woote te muy dëgg nañ ko ñime lu nekk luñ ñu wax dëgg la mais li ñu war a def mooy lépp luñ ñu wax ci lu ñaaw ñoom ñi ñu koy wax ñun nañ am matu din def ko ci suñu biir soppi ko ba mu nekk lu rafet ñu delloo leen ko bu ñu tooñ bu ñu fay bu ñu xëccoo suufi yu mooy lan kal arde la Sëriñ Tuubaa wax yurma fawqahaa kulla qabihin wala turi fi batniha ila malaan dinañ sànni ci biir suuf bépp bonte salte boo gas def ci suuf bu déwénee boo gasee suuf sa mooy gën a leer gën a rafet te boo ca jiyee gàncax mooy gën a meññ waaye aarif boo xam ne ku la wax nga xuri ko bu kii ne yàlla kenn di ko gis sax nga bëgg a tukkal àdduna li mu xam la wax yow waxal li nga xam rek comme moom am na fit ak fulla ba am ay argument yu mu weddee li nga xam yow amal fit ak fulla ba am argument yoo dëggale li mu xam ngeen toog penc ba xam kuy nekk ci dëgg alxaq saabitu wa amal baatinu wa in ala fa huwa saafilun wa saa'iqu loolu la alxuraan andi sëñ Tuubaa andi na ko ci Nahju dëgg mooy sax mooy jëm kaw aw fen luñ ko kaala luñ ko xoymatal ci suuf la jëm te day naax saay kon nag lu yàgg leer léegi laa koy wax gis nga yàgg baax buñ koy wax ñu di ko askanale Seex Ibra Faal ne ko ne la déedéet yàgg moo baax daf ne lu yàgg leer ndax dañ ne lu yàgg dëgg la mu ne moo bañ ndax bu dutan fen duñ na dëgg bu dutan dëgg duñ na fen waaye nag lu yàgg leer waaye defe naa lii mi ngi bëgg a leer sang yi biñ ca nekkee di tumranke jàpp ay ndaw yoo xam ne ñii ñu ngi jàngale ñii ñu ngi ci bureau yi liggéey ëpp ñu leen xel ëpp ñu leen xam-xam juddoo ndakaaru yaroo ndakaaru ñu mën leen a convaincre ba def ci ñoom yàlla nëga ni li leen daan booleetu leen léegi maa ngi koy wax jullit yi yàlla ne wa ahtasimoo bi hablillahi jami'an wala tafarraqu ñun l'islam mënuñoo boole ndax ay pàcc kuréel su nekkoon ne man murit laa kii tiijaan kii xaadir kii laayeel eggagun ci jullit kon te dañuy egg ci jullit dox pour am maqaama abdullahi yàlla ku ko jaamu la xam murit ak tiijaan ak xaadir ak laayeen ak ibaadu rahman organisation la fii la yem yàlla xamul loolu yàlla jaamam la xam léegi buñ demee làmb mën nañoo boole équipe nationale mën nañoo boole kenn du xam murit ak tiijaan ak xaadir ak laayeen suñu jëmee ci diine ku ne la lii buñ nee nañ wuti sëriñ kii na nan la war a sant askan sàngam la war a bokk wala nangam la war a sant mais lii Sénégal rek la am Sénégal rek la am te ñun ñoo ko war a wax ñoo war a wax jaam ñi lii eggut ca yàlla ay mbubb la yuñ sol rek te mbubb mi ko sol sax daa sol mëneen mbubb yooyu yëpp dañ koy summeeku jaam mooy dem ci boromam wa maa xalaqtul jinn wal insa illa liya'budoo nii bindu ma nit ak jinne lu dul la wax lu dul 25 minutes par jour ci julli gën gaa bari màkk at ba at koor at ba at joxe asaka boo mënee boo mënut dalay wàcc ki mënut moom sax dañ koy jox asaka far te wallahi asim képp ku ci am feebar ñu ne weeru koor wi teru na nga dem ci sa médecin mu xool la ne la yow mii boo wooree da ngay faatu boo wooree boo dee da ngaa xaru te ku xaru sa fan nga jëm loolu mooy jaamu yàlla binduma la lu dul nga jaamu nga jël ay minutes def ko jaamu xàmme woo jaamu yàlla ak nit ak jaamu yàlla ak jëmm jaamu yàlla ak jëmm day am ngant waaye jaamu yàlla ak nit su la ak saa ni ma ko waxee sàng soo jëndee sa montre ñu war koo may seen wala ñu war koo régler da nga ko naan téeg sa loxo may ko seen régler ko mu mën laa jox heure mën laa jox date mais mën naa baax te régler wuñ ko du la jox heure de nit mën nay dox di julli di woor di asaka di dem màkka di mboolem xibaadaat yépp mu koy def fekk jaamagut yàlla parce que dafa war a dem ci sëriñ mu régler ko ba teg ko ci jaamu yàlla lu ñuy wooyee jaamu yàlla bu dikkee ci jaamu yàlla la koy fekk bu demee ci jaamu yàlla la koy bàyyi parce que yooyu ay jaam lañ foofu nag egguwaay la boo xam ne moo tax nit di àkki sëriñ
di jóbbalu ci moom ginnaaw ba mu jàngee ci kër waajuram ba xam lu baax xam julli xam oor xam asaka xam dem màkka mu dem ci tarixa wut ca sëriñ boobu lañ wax lu mu koy doyee. ma ne gis nga wallahi ku ci dem ci sëriñ nekk muskàllaf mu ne la boo demee del julli del woor fonkal sa ndey ak sa baay dalaa saaga. loolu xamoon nañ ko avant. lii baaxal loolee nag moom lañ ñu jox loolee nag li koy baaxal mooy baaxal sa mboolem yitte yi te ñun suñu jaamu yàlla moo gën a metti gën a kawe jaamu yàlla fiq. dañuy wax ne fiq saa yoo la yaree li muy def ci yow mooy koo gis da ngay defe ne yaa ko gën. tasawuf nag bu la yaree koo gis da ngay jàpp ne moo la gën. ñaari yar yooyu bokkuñu. suuf yu pire comme ni ma ko waxee jikkoy suuf lay yor jikkoy nawet lay yor nawet bi dana yéefar bel jullit bi lay tawal bàyyi yéefar bi ah te noonu la ko Serigne Touba waxee. kon jikko yi nga xam ne moom la ñu taggee jullit loolu lañ uti mais du ay suuf sant du ay askan du ay comportement. am na fi benn góor yàlla bu wax léegi ne xam nga jalaal gis nga am na ñoo xam ne mën nañoo am fit ci jalaal bu tàngee metti ñu affronter pays bi jaayante mais su jamaal dikkee ñu jaayu amuñu fitu jamaal barke yàlla buñ amee jabar affaire yi commencé nooy wala buntu ubbeeku sang bi sax dootu leen gis buñ doon ñëw daayira chaque jour weer ba weer la ñuy ñëw wala daayira jokkoo yu mag yi loolu tapet la di barke alxuraan tapet la. soo ñàkkee dund yàlla su commencé nooy nga nekk leneen loolu affaire jàgg la. wallahi asim dem ba yor oto di bañ a dem daayira loolu ab tapet la. gis nga da ngay boole jalaal ak jamaal door a kamaal. am na koo xam ne bu ñàkkee mën naa ñànki waaye am na koo xam ne bu amee mën naa bew. ban pas-pas lañ war a jàpp ci suñu kurus yi ba lenn lu ñëw ci ñun dañuy xam ne jaam la du ñu teree ñu jaamu yàlla. bu dee jaamu yàlla ci ñun dañuy jaamu yàlla. ñàkk day jaamu yàlla ci yow am day jaamu yàlla ci yow mais yow da nga war a jaamu yàlla da nga leen war a jéggi ay àjjana ak safara ak ay jàppandal su fekkee daf ñuy téye ñun ay ragal lañ. nañu dem ci yàlla te xam ne mbir yi ci loxo yàlla ne man sànna xayral illaahi yox ni aw yaduru fa saaka fii daare ni su kaddin waduru. képp ku jàpp ne nit kenn mën na laa lor ku dul yàlla ay alkande ngay dëkkee. adduru wa nafxu min arrahman laysa min al bidaani wa sodaan. Serigne Touba nee na njariñ ak lor mi ngi ci loxo yàlla nekkul ci nit ku ñuul ak nit ku weex. àdduna bépp buñ taxawan bëgg laa jariñ te yàlla àndu ci mënul luñ laa jariñ lu toll ni tarfatal ay ni buñ la bëggee wàññi noonu. adduru wa nafxu min al wahaabi laysa min al ahdaai wal ahbaabi. njariñ ak lor mi ngi ci loxo yàlla miy joxe nekkul ci loxo ku la bëgg ak ku la bañ. addurru wa nafxu min al jabaari laysa min al abraari wal fujaari. njariñ ak lor mi ngi ci jabaar yàlla ci turu yàlla yi la bokk. nekkul ci jaamukatub yàlla bi ak yéefar bi. bu fekkoon ne yéefar bee mën a lor sëñ Tuubaa du jóge géej. luñ ko deful amul. Maas ibnu Jabal lan la wax dem naa 99 xare deewuma tey ma tëdd ci sama lal bi nar a medd dee bu ñëwee da ngay dee. kon lan moo jar a ragal te sëñ Tuubaa dafa wax ne soo demee ba ragaloo lu dut yàlla da lay ragal. suñu sang yi toll na foo xam ne nit ñi dañ leen doon joxañ di leen wax lu leen neex fi mu ne ku leen gis sujjóot même soo fekkee sa xol dafa bañ sa nit ki day sujjóot parce que nit dañ ko bind ci dëgg. loolu liggéeyal yàlla la. loolu nag ñun lañu war a sonn ñun ndaw ñi door a dugg ci jamono mu tar ak saa kilifa yi jàpp fii mbokk yi jàpp fii ku nekk di suqi nan ngay def nag ba ak saa toll ci yëg goo xam ne dootoo yëgati keneen du ndey du baay du jabar du doom. am soxna ak jigéen ñi ni ñu mel nii nga doon dem daayira tout le temps ñu takkal la séet bu bees day bëgg nga jige ko boo bëggee dem daayira sax mu porté malade mbaa mu xool la bëtu yërmande bokk la ci côté bi nga toog. loolu yëpp day ama ñun xam nañ de barke alxuraan xam nañ mais da ngay xam ne da ngaa toll ci ay fannaaw rek mais bu ca yàgg fexeel am tamkiin xam li ko tax a jóg ak fi mu war a yem bu mu la baaree yàlla lu ne dina la ko jox pour téye la waaye amal fit te ñor nite xam lii njariñam fan la war a yem
li ñuy wër ci bànneex nekkul ci soxna ci yàlla la ne buñ ko yëgee ci yàlla leneen lu ci ne dañ koy jël pour jaamoo yàlla mais duñ ko def dund. laa ilaha illallah moom la Cheikh Moussa joxe nañ ko tàllal rek te wax nit ñi dëgg ku ñëw jël ku ñëw yaa xam. sëñ Tuubaa dem na ba ne raddaytu billahi wa bi rasuli man xalafool xaq wa niltu sooli delloo naa yàlla ak ab yonentam képp ku wuteeg dëgg. ñu ne ko ndax lan mu ne huwa moom allasi mooy ka nga xam ne lam ara duma gis xayrahu ku dul moom wala arahu fii say in daawa na wala ci wakaana àqan murit yaa ngi koy jàng mënuñu koo gis moo tax Cheikh Moussa ne xaw ma murit yi lu tax ñu xamul ñu yàlla xasiday Sëriñ Tuubaa yëpp maxarifa la ci bind waaye dañoo am code in ñëw foo ñu wuy si njàmme foo xool gis fa luy tegtale yàlla ba ci match football da nga koy xool di jaamu yàlla yow nga xool avantage bi la yàlla may ak intention bi nga xam ne nii ak saa moom la lay tiireel innamaa li a'maalu binniyaati lan moo tax intention ñu koy tiire fët yow xoolal sa bopp nga jaamu yàlla ci sa bopp parce que intention bi nga amee yow góor yàlla bi fii nga toll càmbaral sa dund ba xam foo ne bul toog rek naan yàlla la moo la ci boole de da ngay xool sa digganteeg sa borom càmbar ko li ci war sa sëriñ moo la ci war li ci war sa jëkkër moo la ci war ngay def takraar sa digganteeg sa borom ni ngay liggéeyee at mi def invente lañ koy wax xaw ma wala yee voilà li ñu jox du ay caaxaan de ku yor lu baax loolu nga yoroon yonent bi lim yoroon keneen kuy takk tuba yor ko loolu la ñu yor li ñu daj ñun dajaguñ génn wàll ga ñun fi génne woon fataat nañ leen ñun ñii dégg nañ seeni famille kenn du leen ci may soxna loolu lépp ay xuuxal la war rek te yàllaa kat du gaa yi de saa yoo ko jiñee gaa yi juum yàlla la ñuy gis du lu tax ñuy gis keneen ku ñuy weddee ku ñuy wax lu bon nañ gis yàlla rek te dem moom bu xamee ne dëggal nañ rek mu yolomal bu ko defee fañ nekkoon keneen ne fa ñun ñu ne ci leneen affaire yi noonu la rek kon ñoo ngi xabaabal ñoo ngi tuub di jéglu bu baax di sant sang yi di wax asalaamaaleykum wa rahmatulah